nee na kenn ku ci nekk ci aw turam mi ngi lay jaajëfal te di la ñaanal tànk yi nga jóge woon fa nga jóge ba agsi fii suñ borom bi na ko ay tuyaaba waaye muy jaajëfal ak di sant taalibe yi nga xam si nii mbokki taalibe yi nga xam si ni ñoo aju ci kër gi te aju ci daayira fédération bii nga xam ne si nii mooy fédération Moussinina bi nga xam si ni moo lëkkale daayira yi aju ci kër gi yépp ci turu Serigne Fallou Gala Sylla ci nin ko doon waajee jataay bi bu yàgg ba léegi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bàyyi woon sa yitte ñu ñëw teew fii ngir mën a fexe ba lii ñuy def moom mu di ko def di ko màggalal Cheikh Moustapha taxawaay bi ngeen ci am ak yitte ji ngeen ci am ak di ko ci jàppale ci yi nga xam ne si nii maanaam daayira bi ñu ngi koy taxawee loolu it ne mi ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci ñaanal ginnaaw loolu dinañ dugg léegi ci présentation kilifa yi nga xam si nii ñëw nañ fi ci bis bi waaye danañ njëkkanteeg waxtu wi rek ngir xam ne am na yeneen yitte yuy xaar te jataay bi dañ koo bëgg a tënk ci ñetti kaddu mooy kaddu Serigne Bassirou Gueye mi nga xam si mooy chef de village bi ak kaddu Serigne Galas Faye mi nga xam si moom mooy wax ci turu daayira bi nga xam si nii mooy daayira bi waral siyaare bi bu noppee ñu soog a jox Serigne Bassirou ñaan mu jël ci kaddu Serigne bi ci ni nga xam si nii noonu la ko waxee moom mooy jël kaddoom kon dañuy daal di jox Serigne Galas Faye rek mu andi ay kaddu yi nga xam si ni daayira bi yónni nañ ko mu jottali ko Serigne bi su noppee bala ñoo jox Serigne Bassirou Gueye mi nga xam si moom mooy chef de village su dëkk bi ñu présenté leen kilifa yi nga xam si nii ñoom ñëpp ci suba ba léegi ñëw nañ fi di siyaare Serigne bi kon Serigne Galas Faye moom la ñuy jox kaddu gi bu ko defee bu noppee ñu soog Serigne Galas bismillah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moustapha miy toog di indi kàddu daayira bii rek di xale Naydé ñoo ñu yónni ñoom la ñuy jottali seeni kàddu ñu di la xamal ne sëñ bi ñun ñoo ngi sa ginnaaw tey ak suba ak ginnaaw suba lépp loo wax ñoo ngi ci ndaw ñi ñu ne ñoo ngi sàkku ñaan nga ñaanal leen bu baax a baax ba lii nga xam si ni moom lañ nekk ñu gën cee am dëgër laay ci barkeb Cheikh Moustapha di jéggalu nag kàddu gii ma yëkkat ci kanam mbooloom te xam ne si ni néew naa ci doole lool ndigal la lu ñu mënta gàntu rek ki nga xam si ni mooy yoroon porte-parole bi nag dafa am gàntu moom la ñuy wax ñu defal ko ñaan bu baax a baax lii nag dañ ñu ko jox nii rek te mën ñu koo gàntu waaye néew nañ ci doole bu baax a baax ndaw ñi nag ñi ngi sàkku sa ñaan bu baax a baax a baax a baax loolu moo nekkoon kàddi ndaw ñi ñoo ngi jéggalu nag kàddu gi néew nañ ci doole bu wér a wér. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin barke Sëriñ Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen dalal jàmm di leen sant di leen gërëm ginnaaw loolu ñuy jiital ci nuyoo bi rek xalifa général di Serigne Mountakha di ñaan yàlla suñ borom may ko wér kàttan ba mboolem li nga xamante ni yéene na ko liggéeyal maam Serigne Touba waaye liggéeyal ko Serigne Bassirou Mbacké yàlla suñ borom defal ko ci lu kawe njort te boole ko ak mboolem jullit yi kon noonu lañuy ñaanalee rek xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha di Serigne Ahmadoul Muxtaar di ñaan yàlla suñ borom defal ko tawféex ak kàttan ba ay naalam yépp yegg te ñu ànd ko ak moom noonu la ñuy ñaanalee itam Serigne Abdourahmane Mbacké mi nga xamante ni mooy kilifa kër gi di kilifa ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma di ñaan yàlla suñ borom may ko wér ak kàttan ba ay naalam yépp yegg tam ànd ko ak mboolem ay rakkam yi nga xamante ni moom lañ bokkal kër gi ñëpp waaye su loolu jàllee rek ñuy nuyu kilifa dëkk bi di suñu péete di suñu sëriñ di suñu lépp di Cheikh Moustapha moom soxna Astou Boury di ko ñaanal wér waaye di ko ñaanal kàttan bu baax a baax yàlla suñu borom defal ko ko ak mbooleem jullit yi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi ak mbooleem taalibe yi
di ko ñaanal mboolem tund wi nga xamante ñoo fi nekk ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ndax sëriñ bi di ko ñaanal wér rek mooy sun ndam mooy sun njariñ tey ak ëllëg ndax wax dëgg yàlla gàcc ngalaama yàlla na yàlla suñ borom lafal ko cat barke sëriñ Touba ndax ku ne xam na dëkk bi fi mu ko fekkoon na ko ci ay jafe-jafe bu méttee métti du ndox du courant du lenn loo xamante ni wax dëgg yàlla ba mu ñëwee ci loolu rek la taxaw ba dëkk bi mel nii mu mel kon ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla suñ borom gën koo defar gën koo dëgëral ba ay naalam yépp yegg te ñu ànd ko ak moom di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo dox seeni jéego ñëw bokk ak ñun bis bi di bisu Serigne Moustapha di ko sant kon képp koo xamante ni ñëw nga fi ak sa yéene ak képp koo xamante ni yéene woon naa ñëw te yàlla suñu borom dogal na ñëwut ñoo ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko fi am rek yàlla nañ ko bokk barke Serigne Touba di ñaanal itam commanda Thiam wax dëgg yàlla taxawaayam lépp loo xamante ni noo nga ca mu ngi ko ànd ak ñun kon ñu ngi leen koy ñaanal ak mboolem délégation bi nga xamante ni moom la àndal di ko sant di ko gërëm di ñaanal itam daayira bi ci njiitul Serigne Aliou Dieng mi nga xamante ni mooy président bi maire bi soxna Ndeye Fall di leen sant ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi di sant bu baax itam daayira bi nga xamante ni mooy soppe Cheikh Moustapha di daayira wert bi ci turu Galas Faye mi nga xamante ni moo jàllale fii ay kàddu di leen sant di leen gërëm seen yéene lépp mooy jotal li nga xamante ni moom lañ ko yónni woon waaye comme ni mu ko waxee rek yéene woon na waaye yàlla suñu borom dogal na xëy na kàddoom diis na ci moom comme ni mu ko waxee waaye seen yéene lépp mooy liggéeyal sëñ Moustapha rek te wax dëgg yàlla doole leen a ñaanal ndax dëkk bi day sonaluñ ñu ci lenn ñoom xale yi saa yu ñu leen wooyee ñu jóg lépp loo xamante ni ña nga ca te itam wax dëgg yàlla sonaluñ ñu ci ay jafe-jafe yoo xamante ni dañuy indil leneen déedéet ci ndigal rek lañ nekk di góorgóorlu ci liggéey di boole ko ak jaamu yàlla kon yàlla na seen suñ borom defal leen tawféex barke Serigne Touba di ñaanal itam bu baax magi dëkk bi itam wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax wax dëgg yàlla ñoom itam ñu ngi góorgóorlu seen kem kàttan comme ni nga xamante ni noonu la ko waajuree doon defee di ñaanal ñi nga xamante ni itam ñooy nekk ci diaspora bi nekk bitim réew te jóge woon fii ci dëkk bi waaye chaque jour lépp loo xamante ni noo nga ca ñu ngi ko ànd ak nun waaw guddi ak bëccëg lépp lu ñu leen laaj bala ñoo am jàmm loola dañoo bay sas woowu kon nag ñu ñaanal leen yàlla suñ borom defal leen yaakaar ja nga xamante ni moo leen taxoon a jóg ngir seen njaboot yàlla suñ borom defal leen tawféex ba ñibbi siwaat seen kanam njaboot te fekk fi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk itam ndax jàpp naa ne ñi fi nekk itam ay jàmbaar lañ kon ñoom ñëpp nañ leen boole ñaanal te yàlla suñ borom defal ñu tawféex te sotti ay xéewal fii ak jàmm ak salaam di ñaanal itam dongay tar bi ñi nga xamante ni ci turu Lamp Seck mi nga xamante ni moo doon jëwriñ yi ba ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tey wax dëgg yàlla depuis ñu ñëw fii jógee fii nga xamante ni mooy ada année bi nga xamante ni ci la sëñ bi sañcee dëkk bi indi leen fi ba léegi nii ñoo ànd guddi ñoo ànd bëccëg ci lépp nag te mënoon nañ ne ay donga lañ rek nekk ci dëkk bi bu jeexee jeex na déedéet dañoo ñëw mel ni doomu dëkk bi lañ ànd ak nun ci lépp te ku fi jógee itam ci loolu nga ànd ak nun ba léegi nii ndax bañ nañ ko ba daayira bi sax amul kenn koo xamante ni yaa ngay tegee ci àll bi ci tegu daayira bi lu dul na ci nay nga koy tegee te loolu yëpp maanaam ak rafetal la ak ànd bu rafet boo xamante ni àndoon nañ ko kon sëriñ bi ñu ngi lay seereel loolu ñu ñaanal leen bu baax a baax yàlla suñu borom defal leen tawféex loolu daal moom lañ amoon loo xamante ni moom lañ doon wax waaye di leen soññiwaat rek ci gën a góorgóorluwaat te xam ne foofu ngeen teg seen tànk foofu la liggéeyal sëñ bi rek mooy li fi nekk ndax suñu maam ya loolu lañ xamoon ci loolu lañ leen fekk ñu nàmpatal ñu ci loolu bañ toll fii ñu toll kon ci loolu rek lañ war a teg suñu tànk te gën a góorgóorlu bu baax a baax di leen ci sant di leen ci gërëm waaw di leen ci sant bu baax di sant itam ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal liggéey bi ñuy ay soppe di waa kër sëñ Madiba Sylla wax dëgg yàlla ñoom itam chaque jour rek dañuy feeñal seen yéene ci bis bi kon ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm di leen ci ñaanal yàlla suñu borom daje cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa
di sant ñëpp rek di sant mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal tund yu ñëpp waaw ñoo ngi sant ñëpp di sant itam soxna maam Binta sëñ bi wax dëgg yàlla dëkk bi moom gàcce ngalaama chaque jour maanaam lépp luy taaral dëkk bi rek lu mu ci man rek moo ngi koy def ñoo ngi koy sant bu baax te di la ko seereel bu baax a baax di ñaan itam yàlla suñu borom gën koo yokk gën koo yokk ay xéewal ndax chaque jour rek maanaam lépp loo xamante ni luy baaxal dëkk bi la mbaa lu koy taaral lu mu ca man ma nga cay dox guddi ak bëccëg kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di leen jaajëfal yéen waa daayira soppee Serigne Cheikh soppee Serigne Soay yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm képp koo xamante ni yàlla dogal na nga ñëw fi rek ñu ngi lay sant bu baax bu ñu tuddee sa tur rek bu ñu tudd sa tur ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan itam lépp lu ñu fi jëlee rek ci ay xéewal yàlla suñu borom boole ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne si ni moo doon wax ci kàddu dëkk bi ak kàddu mbokk yi nga xam si ni danoo aju ci biir te yàlla dogal ñoom ñëpp Serigne Galas waroon leen a tudd tam mottali seenu kàddu di wax ne am na solo lool macha allah ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne si nii leeral na ko ci anam yi nga xam si noonu la ko leeralee waaye xanaa di wax ne rek soxna Mbóoj Loo ci daayira section bu Dakar yàlla dogal na teew na fi ci bëccëg ànd ak délégation bu am solo boo xam ne si nii ñoom jot leen seen ziar ci kër gi naka noonu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ambassadeur moom itam ñëw na fi ci démb ci guddi yàlla dogal mu doon indi ab ziaram Serigne Cheikh mu Serigne Mbacké Madina moom itam Serigne Sall mu Serigne Mbacké Madina moom itam ñëw na fi démb ci guddi doon ziyaare Serigne bi ak ay teewaayam bu am solo boo xam si nii ñëwee na ko fi ak Serigne Moussa mi nga xam ne si nii rakku la ci Serigne bi Serigne Moussa Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moom itam ci bëccëg fi lay yendu naka noonu consultation gratuite bi nga xam ne si nii ñu ngi ko fi doon amal ci suba ba yaakaar naa bi ñuy julli takkusaan ba pare la ñuy soog a jeexal doon xool nit ñi ci xoolin woo xam ne si nii kenn du ci fay dara garab ya fa am ñu may la ko ca doo ko jënd yi nga xam si amu fi ñu bind la ko ordonnance nga mën koo jënd ji ci pharmacie yi xanaa ci njiital soxna maam Jaara Mbàkke mi nga xam si ni moo soxna maam Binta Ba ak mbokk yi nga xam si ni ñoom lañ àndal wàllu woowu yépp wax dëgg yàlla seen taxawaay am na solo lool te rafet kon nag sëriñ bi yii mooy délégation yi nga xam si ni ñëw nañ fi dan am ko lu nu fi dabaat dinañ ko jottaliwaat kon dañuy daal di jox kaddu sëriñ bi rek sëriñ Bassirou ñaan mi nga xam si ni moom mooy jël kaddu gi waaye sëriñ bi ñu ngi lay xamal ne la fédération bii di Moustarchidina te lëkkale lu tolloo fukki daayira ak juróom-ñaar yi nekk ci kër gi ci turu sëriñ Fallou Gala Sylla mi ngi lay jottali seenu ziar ak seenu nuyoo ci taxawaay yu am solo yi nga xam ñu ngi koy taxawee ci kër gi ci ndigal yi fii ñëw te ñoom ñëpp ñu koy bàyyi xel te bu xasee agsi rek kenn ku ci nekk loo jàppoon da nga koy bàyyi ba yitte yooyu wala ndigal loolu mat ñuy soog a xaaraat leneen. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي
assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kilifa yu baax yi ci jataay bi, ñoo ngi yëkkati kàddu ci turu Sëriñ Moustapha Mbàkke mi toog di kàddu yi soññee ak yi can ak kàddu yi ñaan. soññee bi mooy sëriñ bi nee na mi ngi fàttali boppam dinu fàttali li tax suñ boroom indinu fi, ndax moo wax ci alxuraan ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. binduma nit ak ginne lu dul ne ngir ñu jaamu ma rekk. sëriñ bi xamle ne sun borom moomu nu bind moom nu te séqunoo kenn, jaamu gu na koy jaamu du ko jariñ dara, suñ ko doon moyit du ko wàññi dara, waaye jaamu gi nun lay jariñ, ñàkk mooy gi it nun rekk lay jariñ. te nee na yonent la dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ak ci Cheikhul Xadim ba kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo jiitu ñépp li ñu nekkoon mooy jaamu yàlla rekk ak wéetal ko. ndax nee na sun borom kat ku mat a ragal la. te nee na Cheikh Moustapha mas na ko wax bis, mas naa ñëw seet ci sëriñ bi njaarim ba génn, wax ak sëriñ bi ba génn, taxaw ci digg pénc mi wax kam àndaloon ne ko jëmm ji ci biir kër gi de muy sëriñ Touba ku ko xam danga ko ragal, moo ana yàlla mam ragal moom nag ku ko xam. kon nee na yàlla ku mat a ragal la, ndax nee na sëriñ bi yàlla la ragaloon, moo taxoon mu di ko jaamu ndax loolu la ko digal. nee na jaamu yàlla nag yaatu na lool, ndax dafa lëkkale ñaari mbir, muy muamalaat ak ibaadaat. muamalaat mooy jëflante yii di aju ci suñ biir, ak jaamu yi nga xam ne moom lañu suñ borom digal, mu julli yi ak koor yi ak asaka yi ak aj màkk yi buñ ko mënee ak yu ni demee. nee na loolu mooy jaamu yàlla. nee na waruñoo fonk julli, fonk koor, sàggane suñ diggante li ci war a dox ci ay àq ñu toppatoo ko. te noonu kat nee na suñ borom defal nañu ndimbal, ndax sëriñ bi fàggal nanu ay kuréel yoo xam ne suñ ca bokkee te la ca war ñu di ko def, lépp loo xam ne moo aju ci suñ diggante lu nu war a dox danañ ko xam, lu nu war a def danañ ko xam. te bu boobaa àq ji nga xam ne moo war a dox suñ diggante dañuy wàcc. nee na kon nag kuréel yi muy daayira yi nañ ko gën a fullaal, gën koo faydaal, di teew ci ndaje yi, di ci joxe suñuy xalaat, ndax xalaat yañ koy joxe mooy tax liggéey ba mel na mu war a mel. sëriñ bi nee na nit yàlla yi ñuy tudd ñépp lañu am dañ koo liggéey. nee na ñoom ñii tamit wóor na leen ne liggéeyal nañ leen, waaye nag dañoo jàpp ne ñoom it dañoo war a liggéeyal seen njaboot. sëriñ bi nee na yéen itam kenn ku nekk ay waajuram, moo xam ay baayam wala ay maamam wala ay maamaatam nañ ci Cheikhul Khadim wala ci Cheikh Moustapha wala ci sëriñ Cheikh wala feneen, waaye nag waru leen koo doyloo. liggéey bu rëy bu doy bu doon lañ leen liggéeyal, waaye nag waru noo doon ay consommateur rek. dañoo war a fexe ba nekk ay producteur ñoo xam ne li nu fekk doy na, mën nañ koo dunde ba kër ñu fiy jóge te dara du ci yàqu. waaye nag su fekkoon ne dañ cee yam kon àdduna day yàqu, te suñu borom bëggut àdduna ràpp, daa bëgg muy wéy di wéy. kon nag nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla ak liggéey.
ndax nee na sëriñ bi loolu la wax al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani xam-xam ak liggéey jaamu yàlla boole ko liggéey nee na mboolem yiwu àdduna ak yiwu alaaxira ci loolu rek lañ ko mën a amee sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali ne sëriñ Tuubaa daana wax ne su li nu bëgg mi ngi ci ron def li nu digal waaye sunu mucc ci li nu ragal mi ngi ci ron bàyyi li nu tere kon sunu bëggee am li nuy wut dañ koy aj ci jaamu yàlla sunu bëggee mucc ci li nuy ragal it dañuy fexe ba li sunu borom tere ñu moytu sëriñ bi nee na mi ngi nuy xamal ne wenn yiw wu sunu borom jox nit ak lu mu rëy rëy bu mu tax ñu jàpp ne sunu borom ay yëfam dafa xaaj wala dafa yëngu li mu maye mëne su ko méngale ak la mu dese te la mu dese soxlawu ci dara te ku ko ñaan rekk la bëgg nee na kon nañ fas yéene sax ci di ñaan sunu borom ndax moom ka tëliwul dara te mën na lépp teyit lépp yomb na ko teyit du dara ci moom ndax su bëggee mbir am amul coono bu mu cay daj danaan kun rek nekkal loola dal di nekk nee na noonu la sunu borom tabee nee na kon nag nañ koy bokk di ñaan ay xéewal yoo xam ne mooy tax nu mën a sax ci jaamu yàlla ñu mën a sax ci ak jub sëriñ bi nee na ak njub nag mooy li ñépp di wut te ku ko xas am nga loo xam ne kenn duutu am lu ko gën a kowe nee na Cheikh Moustapha daana wax ne borom bis bii daana wax ne man dey sëriñ Touba mooy sama waajur waaye nag njub moo ma doy te nee na sëñ Touba da ko waxoon ne ko dama bëgg nga ñëw ma tànnal la yoon wi ngay jaar yaak sa ñoñ gannaaw loolu la ko waxoon nag te moom nee na ak njuba ko doy nee na képp koo xam ne ci njabootam nga bokk na nga xam ne jub rek moo la war sëriñ bi nee na ni ngeen koy tiitaroo ni ngeen koy damoo ni ngeen koy sigaréwoo noonu it leen war a sigaréwoo noonu it leen war a sigaréwoo du ngeen ko dégg ci lenn wala ngeen gis ko ci lenn loo xam ne da ngeen ko cay xeebe wala ngeen di ca ruse nee na loolu it lay séentu ci yéen nekk leen ay ambassadeur ay nit ñoo xam ne ku ngeen jaxasool ak ku mën a doon mu naw leen waaye na doon ci jikko ju rafet na doon ci ak jaamu yàlla na doon ci ak njub na doon ci ak taalube nee na bu loolu wéyee nag mi ngi leen di sant bu baax cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax ànd gi ngeen ànd ak moom moo xam mu di ay kilifaam wala mu di ay rakkam wala mu di ay doomam wala taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi wala mu di ay wëllëre ànd bu yàgga yàgg la ànd bu yàgga yàgg la te it yàgg gi taxut dara xeebu ci wala dara dellu ci gannaaw jamono ji ne day gën a bees jamono ji ne da ngeen di gën a fet li seen laxasaay ci ànd gi ngeen ànd ak moom ak wëllërante it gi ngeen wëllërante ak moom ak mbokk gi nga xam ne moo dox seen diggante ak moom nee na loolu nag yombut ci jamono ji ñu ne kon nag mi ngi leen ciy sant bu baax di leen xamal ne pas-pas rek moo am solo pas-pas rek moo am solo kon nag sant na leen bu baax gërëm na leen taxawaay yi yépp la naw xeebu ci benn ndax lépp lu mu mas a ne lu mu mën a doon ak fépp fu mu mën a ne fekk ngeen ko fa lépp lu mu mas a ne it ànd ngeen ci ak moom nee na loolu nag ngor la waaw ngor la kon nag mi ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom kattan mi nga xam ne mooy borom moom ngan mu dëbb leen kattan ba li ngeen yéene ci ànd gi ngeen ànd ak moom sunu borom may leen lu ko we seen jort wa ma zalika alallahi bi aziz loolu du dara ci sunu borom sëriñ bi nee na sant na bu baax sëriñ bi nee na gërëm na bu baax bis bii nag day bis bu mu fonk ndax day bis boo xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ci la fi jóge woon wuy ji sunu borom mu mel ne day nuroo rek ak bis bi nga xam ne moom la fi sëñ Touba jóge woon wuy ji sunu borom ndax sëriñ Cheikh daa waxoon ne ku gumba xol muurut sab gis da nga xam ne bis bi ñuy màggale sëñ Touba muy bisub ñaar fukki fan Tamxarit moo gënal sëñ Touba ci ay bisam ndax mooy bis bi mu liggéey la yàlla ba war a dajeeg boromam mu fay ko kon nag bis bi itam moo gënal sëriñ Modou Moussa ci ay bisam
ndax mooy bi mu wuutoo sëñ Tuubaa liggéeyal ko ba am ngërëmam ba fekk ko kon nag bis bi bis bu mu fonk la waaye yéen itam ni ngeen ko fonkee ak li ngeen ciy def ak li ngeen ciy daj lépp gis na ko nee na mi ngi leen di ñaanal yàlla leen suñu borom dëbb kàttan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulilah ala kawmi rab murid di ngeen déglu ma ndam ji ko suul sërëb xaadimal Mustafa sërëb xaadimal Mustafa sërëb xaadimal Mustafa xayri rasul jalaali wa jamaali wal wusul